الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ginnaaw sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala di julli ci yonentam muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi balu àq ñëpp te di leen ko baal di ñaan yàlla sunu borom boole ñuy jéggal di ñaan yàlla sunu borom jéego ñëw yi ak dellu yi lu waay amoon ci bàkkaar yal na ko sunu borom faral jotaay bi ñu toog te jëmmi sunu borom rek tax yàlla bu mu doon suñ jotaay bu mujj ci kaw suuf di dellu di ameti mbég rek ci tawféexal bi ñu suñ borom tawféexal ba ñu fekkee waat jotaay bii tey di ci ñaan ngërëmal suñ borom ak yërmandeem ak tawféexu sëriñ bi sey ci suñu biir jëmm nangul ñu liggéey bi te fulal ñu ko te def ko ci suñuy téere jëf mu mel ni danañu mottaliwaat téere bi nga xam ni tàmbali woon nañ ko mu di yóbbalu ndaw ñi muy Tazawudu Sixaar nga xam ni sëriñ bi ñu ittewoo ci moom ngir mu fàggul ñu téere boo xam ni danañu leeral sunu dund sunu digganteeg sunu borom danañu leeral yoon wi ñuy jaar ba am ngërëmal sunu borom ba defar sunu ndaw ba sunu mag bu delsee ginnaaw coobareeb sunu borom tabaraka wa taala mu doon ab noflaay ci ñun ñi àggoon ci bunt bi nga xam ne nag moom la ñuy tuddee faslun fi kutubi maanaam bunt la boo xam ni sëriñ bi da ciy jàngale melaw gëm téere yi sunu borom yi subhanahu wa taala kon ndeke jaadu na ci jullit bu nekk nga xam sunu borom ñi mu yónni woon ci ay yonent ñi mu jox téere yabal leen ngir ñu wasaare ko Sëriñ Tuubaa wax ni ci bunt bi nga xam ni moom la ñuy tuddee faslun fi kutubi mi ne maa ngi leen di ñaax yéen ndaw ñi ba ci borom bejjaaw yi mi ne gëm leen ni téere yépp bu ñu leen wax ni suñ borom ma ko wàccee rek neen na ngeen ko gëm nee na gëm leen mboole seen téere yi yépp nee na téere yooyu yépp ñu leen di wax yàlla ko wàccee ci ndawam yi mooy ñan mooy yonent yi nee na yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen ak borom yi bejjaaw dëggal leen itam ba tey ni la ci biir téere yi lépp wax ju dëggu la te wóor kon ndeke bu ñu ne tawret wala ñu ne zabur donte ci ay yonent yoo xam ne ay yahuud la wàccoon sax Sëñ Tuubaa nee na loo ci weddi rek mel ni weddi nga alquraanul karim bi nga xam ne moom la suñ borom yónni Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne la gëm leen ni la ci biir téere yooyu nga xam ne suñ borom wàcce woon na ko ci ay ndawam di ay yonent nee na ngeen gëm lépp te dëggal te wóolu lépp lool xam ni ma nga ci biir téere yi rek wax ju dëggu la nee na téere yooyu Sëriñ Tuubaa nee na mat nañu téeméer ak lu topp ñeent maanaam téeméeri téere ak ñeenti téere la suñ borom mës a wàccee ci kaw suuf yoo xam ni doonul loo xam ni mbindeef da koo fent moom la Sëriñ Tuubaa wax kon da ngay jàpp sa baaraam wala nga wut sa bic di bind yi ñuy wax mi ne fukki téere yi ci téeméer ak ñeent yooyu nee na fukki ya sun maam Aadama moom la ko sun borom joxoon muy fukki téere yi mi ne yonente yàlla Sisa moom juróom fukk la ko sun borom joxoon muy juróom fukki téere mi ne
ki nga xam ne mooy yonent yàlla Idris moom fanweeri téere la ko suñu borom joxoon mi ne suñu maam Ibrahima nag alayhi salaatu wasalaam moom fukki téere la ko suñu borom joxoon mi ne tawret nag moom la suñu borom joxoon Muusa alayhi salaatu wasalaam nee na injil moom la suñu borom joxoon Isa alayhi salaatu wasalaam te ca la daan def mboolem lu mu daan barkeel lu mu daan def ci ay barkeel digganteem ak doomu aadama yi waaye nee na Zabuur suñ maam Daawud moom la ko suñ borom joxoon nee na Furqaan nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom lañ ko jox te mooy alquranul karim kon yonent yi nga xam ni kenn ku ci nekk benn téere la jël mi ngi tàmbalee ci Muusa moo yoroon tawret injil Isa moom moo ko yoroon di benn Zabuur Daawud moom moo ko yoroon di benn alquranul karim bi mujjee wàcc muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yal na ko yàlla dolli ay xéewal yu sax moo ki ñoñam ak i mbokk yonentam yépp sax kon bunt boobu jeex na Sëriñ Tuubaa ñëwaat ci beneen buntu muy faslun fii rusuli mi ne bunt bii de yéen ndaw ñi ak borom mi bejjaaw yi maa ngi leen di xamal la buntu la buy jàngale melaw gëm yonent yi kon ndeke boo gëmee téere yi ba noppi ndaw ñi nga xam ni ndaw yi suñu borom lañ te suñu borom wàccee ko ci ñoom Sëriñ Tuubaa nee na jaaru na ci yéen wala farata la ci yéen ngeen xam yonent yooyu ana nuñ koy gëmee Sëriñ Tuubaa nee na ngeen gëm ni yonent yépp te wóolu leen maanaam nañu gëm yonent yi te wóolu leen te gëm ni itam ba tey loolee borom bi yónni leen lu wér la te gëm ni dëggal war na ci ñoom yonent yi akuk jotal maanaam ñu dëggu la ñuy doon ak jotal kàddu suñu borom tabaaraka wa taala nee na ak kóoliteeg itam war na ci ñoom nee na bépp yonent boo xam ne suñu borom a ko yónni rek nee na yow miy jullit bi war ngaa yëkkati kóolute jëmale ko ci moom te xam ni ñoom kat suñu borom da leen def ñuy aji jub yoo xam ne du ñu dëng mukk te du ñu moy mukk suñu borom tabaaraka wa taala te gëm nit wor ak wax lu dul dëgg jomb na leen kon ndekey suñu borom ay yonentam du ñu wax mukk lu dul dëgg du ñu wor du ñu fecc kóllëre nee na yow miy ndaw mi tey borom mi bejjaaw itam na nga gëm lii nee na te gëm ni itam ñoom dëgg duñ ko nëbb mukk ndax dëgg kat moom la leen suñ borom jox te moom la leen yónni ci doomu aadama yi Sëriñ Tuubaa nee na boo ci jógee loo xam ni it bu leen dalee du tax ñu di leen daw jomb na ci ñoom muy lan mu mel ni jaay ak jënd ak dem marché ba bu ko ay yonent di def du tax mukk ñu xeeb leen ba jàpp ni ñii duñu ay yonent ndax loolu day yokk seen martaba Sëriñ Tuubaa nee na loolu it buñ ko jàppee ak matadi ci ñoom waaye nañ xam ni suñ borom da leen yónni ngir ñu wàccee seen bopp ba tolloog doomu aadama yi ngir mën leen a jariñ kon bu ñuy dem marché ba di jaay ak di jënd Sëriñ Tuubaa nee na lii jomb na ci ñoom maanaam lu war la ci ñoom pour ñu def ko ndax jotal kàddu suñu borom tabaaraka wa taala nee na seenu dëggal nag lay tegtalam mooy kéemaan yi leen suñu borom jox te doonul ay njabaraan maanaam doonul ay njibar nga xam ne yonent yi tey ku leen bëgg a diingat suñ borom jox na leen kattan goo xam ne ci xudratullaahi tabaaraka wa taala la bokk ba tax ñu mën a jëf loo xam ne di nga xam ne kii kat ndawal suñu borom la tabaaraka wa taala loolu amoon na ay misaal ci Muusa alayhi salaatu wasalaam dajeem ak Firawna yatam boobu nga xam ni da ko daan soppi mu nekk jaan bu ko mësaan a sànni ak loxoom boobu nga xam ni bu ko mësaan a dugal ci jibaam bu génnee day weex tàll mel ni jant ak Isa bu mësaan a laal koo xam ni dafa lafañ mu jóg dox bu mësaan a laal koo xam ni dafa gumba mu xoole bu mësaan a laal koo xam ni dafa faatu sax mu dekki ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu xaree woon weer wi ak ni mu waxloo woon mbëtt ba loolu yëpp ay kéemaan la yoo xam ni maanaam ay pouvoir la yu leen suñ borom jox ngir képp koo xam ni sa gëm yàlla ci loolu la war a jaare ñu wan la ko waaye doonul woon loo xam ne dañ ko daan def ngir njibar doomu aadama yi kon Sëriñ Tuubaa nee na loolu nañ ko xam gu wér Sëriñ Tuubaa dellu wax ni nag ma wax leen limub yonent yi
ngir ngeen xam ko mi ne limu yonent yi ñetti téeméer la yu teg fukk ak ñeent ak ñett ñetti téeméer yu teg fukk ak ñett sëñ Tuubaa nee na maa ko wax moom sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul nee na ñañu solo maanaam ñi nga xam ne suñ borom da leen a solo mot nañu maanaam yebal leen téeméer lañ yu topp ñeent nee na la nga xam ne suñ borom def na ko ci ñoom muy lu wér te wóor na ngeen ko gëm te bu leen ko sikki sakka sëriñ Tuubaa del wax ne yàlla na borom bi dolli xéewal yi yonent yooyu te musal leen ci barkeb laa ilaha illallah muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon ñu ñëw ci bunt bu mujj bi nga xam ni fi la ñu yëkkatee jotaay bi incha allah sëriñ Tuubaa ñëwaat ci beneen buntu na faslun fi yawmil axirati maanaam sëriñ Tuubaa nee na bunt bi bunt la boo xam ni day jàngale melaw bisu pénc mu daan ne yàlla na suñ borom fegal leen ay tiitam bisu keroog amin barke Cheikhul Khadim sëriñ Tuubaa wax ni yéen ñi aju ci man tey ndaw ak i borom yi bejjaaw gëm leen ni bisu penc lu dëggu la te wér mbooleem la fay amit itam sëñ Tuubaa nee na doonul ay nax nee na dalaka ca dégg gaag wesaaroo gaag leneen lu mel ni siraat ak ajjana ak safara ak déggug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne xeetam bi danañ ci naan te ku ca naan dootul marati mukk ba abadan nee na ak xisaab ba ak mandiq yaag jéggi siraat ak xisaab ba loo jëf lu mu néew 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 donte fattil la ba naqiir danañ ko seet te kenn du fàtte xitmiir sëriñ Tuubaa wax ni nag kon yéen ñi ay ndaw tey borom ba jaaw dee leen farlu kon di jëf lu baax te néewal ay nelaw kon sëriñ Tuubaa wattaniku loolu nañu lool nelaw yu bari ndax nee ñu képp koo xam ni guddi gi nelaw nga benn xaaj bi na la wóor ni nelaw nga sa genn wàllu dund mi ne kon nañu sax ci lu baax te néewal ay nelaw te bàyyi wax lu dul dëgg nee na ki nga xam ne Allah ji la muy mu kalaf na ko bàyyi waxuma la ak ndaw sëriñ Tuubaa wax ni tey xam te fexe tey xamlu boo xamloo bañ xamal la itam ngay jëfee te yàlla tax la alxuraan waxoon ni fasalu ahlal zikri in kuntum laa ta'lamuun sëriñ Tuubaa nee na yéen ndaw ñi ak borom ba jaaw yi dee leen xamlu te buñ leen xamalee na ngeen koy jëfe te yàlla rek tax nee na te jéem a néewal larax nag buñ ko waxee mooy wax joo xam ni wax ju amul njariñ la nee na booleeg di wax loo xam ni amul njariñ sëriñ Tuubaa nag bëgg a leeral li ñuy tuddee xitmiir sëriñ Tuubaa ne xitmiir mooy xollit wu weex woowu di sax ci kembu tàndarma boo koy xolli rek di gis nee na kaw kemb boobee la ca kaw moo di naqiir wëñ nga ca kaw moom la ñuy tuddee fattil kon deel ko yër bu baax sëñ Tuubaa nee na lu mel ni saalu tàndarma maanaam boo ko xollee nee na xob woyof boobu képp ku ko amee nit ci àq balaa ngaa jéggi siraat di nga ko fay maanaam boo xollee tàndarma xob bu woyof boobu nekk ci saal bi sëñ Tuubaa nee na képp ku ko amee nit ci àq balaa ngaa jéggi siraat di nga ko fay mi ne doomu tàndarma bi muy saal bi nee na fi saal bi dajaloo maanaam fi saal bi tëjoo am na lu mel ni genre buum boo xam ni boo xoolee tàndarma bi léeg-léeg day mel ni buum boo xam ne day tëdd ci kaw saal bi sëñ Tuubaa nee na loolu li muy tuuti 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 ku ko amee nit àq balaa ngaa jéggi siraat di nga ko fay sëriñ Tuubaa wax ni saal bi bu ñu ko tojee xam naa ñi nga xam ne nekkoon nañ ay xale yu yàgg dañ daan toj saal bi am na lu nooy lu ci nekk lu ñu daan jëfandikoo sax mu xaw a neex lool sëñ Tuubaa nee na loolu li muy tuuti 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 ku ko ameel nit ci àq balaa nga jéggi siraat suñ borom di nga ko suñ borom dana la téye nga fay ko kon nee na yow miy ndaw ak borom mi ba jaaw na nga yéwénal say jëf
te xam ne jëf lu mu néew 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 bu dee lu baax mën naa sabab sa texe àdduna ak alaaxira waaye jëf itam lu mu tuuti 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 bu ñaawee sëñ Tuubaa nee na mën naa sabab sa texe di àdduna ak alaaxira nee na man Ahmadou Bamba nag sant naa borom bi nga xam ne jubal na ma jubal sama ñoñ te def sama lépp muy tiyaaba àdduna ak alaaxira ndax nee na li tax suñ borom defal ma ko mooy dugg gi ma dugg ci sunu biir maanaam dugg gi ma dugg ci sama biir borom ba jeex takk ba nga xam ne mi ngi mel ni suukar bu ñu sayal ci biir ndox ba suukar si seey mënatoo tàqale suukar si ak ndox mi sëñ Tuubaa nee na noonu laa mel ak sama borom moo tax mu wax ne dama xayaati ayatullahu allahu daahiri jinaanillaahi suñ borom dafa jël sama dund ak dundam jaxase ko mu nekk benn. waaw kon xam naa ñu ngi wàcce foofu kàddu gi incha allah rabbi tey mu nekkoon ñetti bind yi nga xam ne moom lañ doon waxtaane tey faslun fi kutubi ak faslun fi malaayikati ak faslun fi yawmal axirati kon incha allah rabbi foofu lañ koy yemale rek ci téere bi nga xam ne moom la ñu tuddee Tazawudu Sixaar di yóbbalu ndaw ñi incha allah rabbi ba alarba bii di ñëwaat incha allah rabbi ñëw ci faslun fi imaane bil qadri maanaam bunt bi nga xam ne mooy jàngale melaw gëm dogalub suñu borom tabaaraka wa taala ci ab jullit kon bunt bi nañ ko topp bu baax a baax boo gisee nag ñu di ko leeralee ñii ñu koy leeralee ginnaaw ñi ñu séq ñëpp bu ñu waxee ci arab rek mën na leen a xaw a lënt waaye ñu di leen ko tekkil ci olof waaye bunt buñ toll rek boo toppee téere bi rek incha allah rabbi danañ ko xam ci ñi nga xam ne miin nañ xasida yi bu baax a baax waaye sunu wayjur yi ak xale yi nga xam ne wattuwuñ ko bu ñu leen ko waxee rek dana yomb ci ñoom ñu dégg ko niñ ko war a déggee jàpp ko niñ ko war a jàppee ndax liñ ci amal solo rek mooy wax ji ñu wax ko ba ñu ko war a dégg ko kon yàlla nañ suñu borom defal dégg ak topp ci barke Cheikhuna Ahmadul Khadim ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ci liggéeyu daara ji di sant itam Serigne Touba ci nim ñu taxawoo ba ñuy liggéey bi ci ni ñuy njortee ni sëriñ bi bëggee na ko noonu kon yàlla suñu borom defal ñu dégg ak topp te ñaan yàlla suñu borom defal ñu tawféex ci barka Cheikhuna Ahmadul Khadim wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu